شيخ عارف عثمان زور الخليفة والإله وأعلاه يغني المريد كما يرضى ويهوى من زاره بصليب القلب نال منا فاسأل به كل ما تراه يغشاه من زاره قد رحل بالشاة من زمن يفز به ما نوى من شيب نعمان. Actu, la télé des surprises et du suspense. salaamaaleykum maa ngi tudd Ndeye Mariam Diagne bokkee association njabootu Serigne Babacar Sy nekkee ci cellule communication bi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum jokkalante bi. alors association bi nag ñu ngi ko créé depuis 2017 li nga xamante ni moom lañ ci jublu moom moo di wàllum social ci fi nga xamante ni moom mooy Tivaouane. wàllum social nag boo ko déggee moom mooy di xool ana naka la ñuy def ba képp ku nga xamante ni da ngay ñëw ci gàmmu si nga amal ko ci anam bu muccub ayib ndax dañuy xam ni ñëpp nekkuñu ci watu jumaa ji te Tivaouane yaatu na ku nekk ak fa nga nekk donc ñu ne nag dañuy jël benn initiative xool ana naka la ñuy jéem a taxawoo képp ku nga xamante ni da ngay gàmmu si loolu moom moo tax nag ñu jël initiative di joxe ay ndox ak di joxe lekk di def nag suñu kéem kàttan xam nañ ne li ñuy def bëriwul mënuñu ko matale ndax Tivaouane du benn kër du ñaari kër te nit ñi ku nekk da ngay jóge fu nekk di gàmmu si te kuy ñëw da ngay bàyyi sa kër ndax boo xoolee déjà yaa ngi koy gis ñu ci bëri daanaka am nañ ay dal waaye dañ koy bàyyi bu ñu waree dem di ziyaare ak yooyu lu bari dañu koy soxla donc loolu moom moo tax association bi ñu daal di koy créer te dem na ba niveau international tey parce que boo xoolee ci par rapport ak lii di configuration bi dañu am ay section am na section banlieue am na Rufisque am na Petite Côte am na Mbour am na Dakar Parcelles même banlieue am nañu fa li nga xamante ni moom mooy wàllum section léegi nag lépp boo ko boolee lu ci mel ni ay événement comme ziyaara général gàmmu ak yeneen yu nga xamante ni lépp lu nga xam ne rek wàllum diine la rawatina wàllum tarixa cheikh dañu ciy yëngu bu baax a baax tey looloo waral fii suñu teewaay ci Tivaouane ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi fexe rek ba képp ku nga xamante ni da ngay wëy gàmmu taalibe cheikh ñëw Tivaouane nga amal ko ci anam yu muccub ay macha allah. waaw dinañ am ñoo xamante ni ñoom ñooy ay bonne volonté maanaam waaye defal yàlla yi bu weesoo loolu tamit am nañ ay partenaires lu ci mel ni wàllum ndox mi. ak yenn ci li nga xamante ni dañuy mooy fruits yeeg yooyu loolu am na yenn partenaires yu nga xamante ni ñu ngi ciy liggéey ak ñun ñu ngi ciy jàppale bu baax tamit di ci sant yàlla teewul aussi li nga xam ne moom mooy association bi dañu am ay yëngu-yëngu yu nga xamante ni moom mooy waral yeneen i tamit ñuy mën di ko jàppal seen bopp. alors ñu ngi leen di wax ni leen nag lépp lu ñu def daanaka da nga ni liggéey bu rëy waaye ñun dañ ko xeeb trop yàlla xam na ne yonent bi xeeb nañ ko parce que bu ñu sañoon kenn du manqué dara kenn du xiif kenn du mar. mën nañ ni yoon bi nga xamante ni nit ñi dañ fay jaar sax tey suñu yéene la ñu yombalal leen ko ba kenn ku nga xamante ni boo ñibbee sa kër gàmmu Tivaouane di nga mën a toog am énergie boo xam ne di nga nettali ña nga xam ne demuñu naka nga gàmmoo Tivaouane donc di wax rek ne leen association bi nag ñëpp la ñu ubbil bunt képp ku nga xamante ni liggéeyal xadara Cheikh Ahmada Tidiane moom moo la tax a jóg association bi ubbil na la ay buntam parce que fii ay bonne volonté rek ñoom ñoo fi nekk parce que liggéeyal tarixa cheikh la te képp ku fi ñëw di nga am loo liggéey macha allah. ku ñu bëgg a jot nag mën nga woote ci 77 620 25 04 77 620 05 25 04. Kula ala al jambu
depuis sori ba léegi ñi ngi fi di liggéey sëñ Babacar bay na torop parce que sëñ Babacar defal na ma lépp di si lu mu dara maa ko di ko liggéeyal ba kere may sàng ak suuf sama ñaari waaju si leen ma toqtal si tarixa seex sama papa tarixa seex la ma toqtal ak sama yaay ñun ñëpp famille taalibe seex lan si yaay si baay kon léegi donc man su ma juddu woon nekk ma taalibe seex kenn mënu ma tee nekk taalibe seex ak gëm sëñ Babacar te dama see fet torop si gëm sëñ Babacar ba kere may sàng suuf la rek moo ma ñor tey section yi bari na section gaaya bu sëñ Hadji Malick ñi ngi fi Waalo ñi ngi fi Tiwaawan ñi ngi fi Dakar ñi ngi fi Rufisque ñi ngi fi Tëngéej ñi ngi fi Kër Mbaye Fall ñi ngi fi Dakar ñi ngi fi bu président Abdou Aziz Aw di ko gërëm di ko sant lépp moo ko waral lépp loolu la moom la. di nuyu section yëpp bàyyiwuñ kenn di jiital suñu nuyoo nag ci suñu président Abdou Aziz Aw di ko ziar bu baax a baax ñun liñ ciy wax nag mooy bëriwut dara ñoruñu ko dul Serigne Babacar Sy bëgguñu ko dul Serigne Babacar Sy gëmuñu ko dul Serigne Babacar Sy ku ne xam na ne Kaolack gañ jógee am na gàmmu waaye dañ ne la mu saf ko wàcco xam Serigne Babacar lañ xam te moom lañ doyloo moom lañ gëm wax dëgg yàlla kon bu ko defee dañuy sant rek di ñaan yàlla chaque jour saa suñu xëyee suñu cofeel di gën a yokk Serigne Babacar Sy di ñaan yàlla saa suñu xëyee di gën a bëgg Serigne Babacar Sy ndax bëgg Serigne Babacar Sy sauvetage la soo ko bëggee moo ngi ko doon wax balaa ngaa xam bëgg Serigne Babacar lu muy jëriñ nga am ñetti fanu biir bàmmeel di nga xam bëgg Serigne Babacar waaye boo ma noonoo man Babacar ba am ñetti fanu bàmmeel di nga bëgg ma nekk si Serigne man Babacar fekk bay wëy na mbuus kon bëgg Serigne Babacar Sy rek doy na jaamu yàlla xëy di ko gën a bëgg doy na jaamu yàlla ci barke Serigne Babacar Sy kon nag comme ñoo jël suñu bopp tuddee xale yu judd ci ginnaaw mbay wax dëgg yàlla gisuñu mbay tam mbay la ñu gëm koo ci waxal mbay ay maamam wax dëgg yàlla xale yi yëpp Serigne Babacar Sy lañ bëgg kenn fekkeewul jamono Serigne Babacar Sy ñun ñii di wax ñëpp ñi ngi fiy toog ñëpp kenn fekkeewul jamono Serigne Babacar Sy te Serigne Babacar Sy lañ xam lañ bëgg yàlla nañ yàlla xëy di ñu ko gën a bëgguloo ci barke Seydina Mouhamed waaw Khadija ñoo ngi lay ziar baax di la béggee macha allah noo dundee gàmmu fondation xale yu jiitu ci ginnaaw mbay mbégte la ñoom ak kontaan macha allah parce que lii dafa neex ñun ñëpp Serigne Babacar lañ bëgg moo ñu fi tax a toog moo ñu fi tax a ñëw macha allah lu dul kontaan daal defuñu ko. ndeysaan tey sama yaram dafa daw ñii dañooy doog a ñëw ndeysaan ñu leen di woo ñuy añ lépp Serigne Babacar Sy la. salaamaaleykum soxna si bu ko defee sunu papa ji moo nekkoon ci waañ wi ñoo ngi lay ziar bu baax papa tur bi naka la Mor Sall ñoo ngi lay ziar ñoo ngi lay gis yaa ngi ci waañ bi macha allah di nekk ci liggéey bu am solo. macha allah ray nañ nag ray nañ gërëm ray nañ ay xar ndekki yi neex na lépp neex na tuwaakal te bàyyeeguñ ba léegi yàlla nañu yeneen tamit fayal boppam ci kàttanu yàlla waaw loolu la amoon la ci wax. léegi yow lan ngay dénk xale yi judd ci ginnaaw mbay. ah xale yi moom nañ ko doon nañ am yar am kilifa rek waaw loolu laay dénkaat xale yi waaw waaw. jërëjëf papa kontaan nañu. waa section Kaara ñoo ngi nii ñoo ngi leen di ziar tur bi naka la. présidente soxna Anta bu Serigne Babacar. présidente. soxna Anta. soxna Anta bu Serigne Babacar Sy. yow yaa fi teewal waa Kaarang léegi yow lan ngay dénk ndaw Kaarang yi nga xam ne ñoo bokk ci fondation bi. salaamaaleykum wa rahmatulah waa section bi nuyu naa leen jaar leen fondation xale yu juddu ci ginnaaw mbay nuyu naa ñëpp jaare ñëpp nag ñaala ñëpp jàmm macha allah kontaan ci bis bi trop macha allah fan yii yëpp macha allah jàmm rek a fi nekk ñu ngi lekk ba jour naan ba mandi lépp ak sëñ Babacar Sy nag yokkaat ndaw yi rek xale sëñ Babacar Sy ñu gën a góorgóorlu gën a am fula gën a yokkaat Pastef ngir jëmmi sëñ Babacar Sy macha allah lii moom xel dal na xol sedd na bég nañ kontaan nañ wax dëgg fa yàlla lekk yi doy na. waaw lépp fi nekk dara manqué wul barke sëriñ Babacar Sy. waa section Thiès. ñu xool ci moom jéem a topp si lim doon wax daal waaw loolu daal. kon baax na soxna Yacine kontaan nañ. ñoo ngi taxawal nag koo xam ne moo ngi jógee ba Saint-Louis Gandiol. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu waa section bi ñëpp macha allah di kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal macha allah di kontaan bu baax a baax ci section bi tamit am si mbégte ak kontaante macha allah ci ni muy doxee
di ñaan yàlla defal ñu gën a am góorgóorlu bu baax a baax di soññ sama mbokk yi ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ndax mbirum sëñ Babacar moom tànku kanam la am mais amul tànku gannaaw waaw di gën a soññaat sama gars yi rek ñu gën a góorgóorluwaat rek te xam ni affaire bi moom ku jàpp dana dem ku jàppul dana dem waaw ku nga xam si ni bii rek lépp loo si jëf rek yàlla sa bopp yaa jëf ak sa bopp waaw kon ñu si soññante rek affaire yi moom soññante rek ñu si gën a soñña gars yi ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax koo leen xaasim bi jàppoon nga benn loxo nga gëj a jàpp fukki loxo rek waaw président moom dañ koy sant di ko gërëm macha allah taxawaayam rafet na loolu macha allah zéro faute wax dëgg yàlla sonn na amul jot taxawaayam macha allah daal wax dëgg yàlla kontaan nañ si moom bu baax a baax macha allah. donc di waxati jërëjëf Serigne Babacar Sy donc parce que boo gisee engouement bi yëpp waaw gannaaw yàlla moom la parce que fondation bi nu mu tudd dafa wuyoo turam xale yi judd si ginnaaw mbay donc boo xoolee tante bi bu mu daj dal bi 98% yi ay xale lañ ay jeunes lañ ñoom ñoo yor organisation bi ñoom ñoo yor lépp bon par rapport à l'initiative franchement lii dañ ko soxla woon en tant que ay talibé Tidiane dañ ko soxla woon parce que gis nañ fii chaque année ñoo ñëw gàmmu ñii dañuy tas gauche ñii dem droite mais ren yàlla dafa def wallahi azim keroog maa ngi koy wax ma ne lii dafa neex parce que tey man damay gis fii ay ñeneen ñi nga xam ne man xamuma woon sax ki ñi naa mos a mbëkkante ñëw si gàmmu donc c'est quelque chose d'extraordinaire donc waa Louga waa Touba waa Richard Toll tey gis naa samay mbokk waa Richard Toll waa Dakar donc franchement initiative bi wax dëgg na yàlla dañ ci sant bu baax maam Abdou Aziz donc franchement kooku moom kenn duñ ko sant duñ koy bàyyi ak yàlla rek bàyyi ko borom fondation bi sëñ Babacar Sy parce que moo koy fayal boppam wax dëgg na yàlla fii daal lu fi waay liggéey boo demee sa kër fekkaat ko fi si lu baax incha allah parce que borom bis boo mel noonu neen fi loo fi def dafa mel ni comme bal tenks boo dóoree si miir bi day ñëwaat ci yow donc fii lépp luñ fi def rek wax dëgg na yàlla waaw ñun duñ ko regretté te duñ ci gis bu nekkoon suba ñu defaat ko bu soobee yàlla incha allah. ci loolu laa lay laajaat première édition mu mel nii kon déwén nan ngeen nar a waajalee ak yeneen facette fondation bi gën a am doole bu boobaa bu ëppee loxo ndax dana xaj fii. waaw sànq maa ngi ci xalaat ma ni dèjà lii bu fekkee duñ koo def mel lu nii war nañu mën a xoolaat suñu bopp wax dëgg na yàlla borom ñu jéem a aussi posé wu ay question parce que borom bis bi moo toll noonu parce que lii moom wax dëgg na yàlla bettuñu boo xoolee engouement bi ni mu mel ak yàlla lu mu sottee ndox bu sedd xam ne borom bis bi moo si teg loxo. dooguma la ndax sëñ Babacar Sy daan na wax naan loo bëggul mu jag rek bul tudd sama tur loo boole loo tudd rek tudd ci turu Serigne Babacar Sy rek day dog day jag kon nag comme ñun ñoo jël na Serigne Babacar ñun dañuy ñëw rek xalaat rek mais Serigne Babacar ay def lépp te moo defar lépp nag. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.